Adfar Ramadan angi weru khewal jango Quran di sunyuetal nafil qiyam agni selal Ramadan angi baitul atfar Ramadan angi baitul atfar Ramadan angi baitul atfar Assalamu alaikum. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ديك ديس صباح الخير. صباح الخير ما شاء الله. السلام عليكم. Comment allez-vous? Ça va bien. Alhamdulillah. Je viens vous présenter un nouvel élève, Mustapha. Qu'est-ce qu'on dit à Mustapha? Assalam. Qu'est-ce qu'on dit à Mustapha? Assalam alaikum wa rahmatullah ya Mustapha. Qu'est-ce qu'on répond? Wa alaikum salam wa rahmatullah. Allez, assieds-toi. Asseyez-vous. Oustaz, je peux te voir une minute. Ok. Ah, excuse-moi. Mustapha, pour t'expliquer son cas. Sa maman vient de me l'emmener. Mustapha, c'est un enfant qui ne fait que regarder la télévision toute la journée. Et tout ce qu'il voit à la télévision, il fait exactement la même chose. À la télévision, il danse. Alors il danse. À la télévision, il chante. Alors il chante. Donc elle compte sur nous vraiment pour lui apprendre les bases de sa religion. Donc je te le laisse. Pour ce qui est de sa tenue, on lui cherchera d'ici une, deux semaines. Ça devrait venir. Ok, barakallahu fik ustaz. Jango Quran di sunu wetal nafila. Tay dañu fi am ben élève bu bess. Sen ben moko élève mu tuddu Mustapha. Sank dañ ko dipp mu jang ci. Kon ngeen jappalte bu baakha bax Mustapha. Ki moy Asma. Ke moy Ruqayya. Kere moy Maryama. Qui est venu voir Cheikh, qui est venu voir Omar. Nous sommes venus voir les gens qui sont venus voir. Mustapha, tu es venu voir Bayt Al-Fal, tu es venu voir pour Djang. Je suis venu voir parce que nous avons un logo. Je suis venu voir des films, des films, des théâtres. Je sais qu'il y a des sabotés. Donc, tu entends Mustapha dire dran ci dan ay film ak ay miké ak ay xétu théâtre yo xamné day saboter diné di saboter l'islam ta li saboter l'islam baxul lolou kon kep ko xamné yaangi saboter diné yaangi def lo xamné ni kufur la moy wedd yalla kan moñu mëna fatali aya bi asma qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'taziru qad kafartum ba'da imanikum man nga ñu tekkil aya bi ak lan lay firi ruqayya bu fekke yalla yonent bi at ay kemtamam ngeen di fowé bu len joxé ay excuse nak wéti ngeen ko ba para kep ko xamé ni yaangi saboté l'islam ak di saboté diiné koku jëru ngay joxé sa ngant kon fofu suñu borom subhanahu wa ta'ala mon ko waccu won ci yentibi sallallahu alayhi wa sallam fekk dafa am ño xamé ni dañ doon saboté julit ñi ci ap xaré wayé nak ba nga xamé ni yentibi sallallahu alayhi wa sallam ñëw na ñu ñëkënte naan ko ñun dañ doon fo rek ñun de defuñ ko won ngir ful la a suñu borom wacc aya bi ni len wax len qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un mo ndax yalla ak kemtanam ak yenentam bi ak dinem ji nga xamene mom la wacc mom ngeen jël diko foye la ta'taziru bu len joxe ngant bu len ngantalu qad kafartum bar imanikum weddi ngeen ginaaw ba yeen gëme bu fekkon ngëm yalla jottona nek ci yeen xam len ngëm yalla gog dañ nefa sandwich parce que dañ don tiaxane di kon tiaxane di dafa dangereux lol ndax day gine nit ki ci l'islam ngëm yalla bi nekkon ci xol bi lepp lay dindi té lolou ci mo xam ci koor ak ci lidul koor rawat na ci koor nak di saboté diné ak di def ay tiaxan ci la gëna danger lolou amna hadith buñ ci jangon ku ñu koy fatali man lam yada qawl az-zuri wal 'amal bihi falaysa lillahi haja fi an yada ta'amahu wa sharabahu kon hadith bobu muni wal qab man lam yada qawl az-zuri wal 'amal bihi falaysa lillahi haja fi an yada ta'amahu wa sharabahu kon kep ko xamé ni yaangi wo nek ci ay tiaxan nek ci ay fo waxi tiaxan ak ay jeew ak lool non nga nek ci fekk yow yaangi wo yeetul sallallahu alayhi wasallam neena bu solo sa bop yalla amul sax aaju ci sa koor gogou parce que koor liñ ci wara am ci tiyaba yeb jeew nga ko bam jeex lañ ci waran am ci tiyaba rambañ nga ko bam jeex lañ ci wara am tiyaba yaang ko def ci ay tiaxan ak di fen ak di def yu xamanteni ni jaadul fekk la nga xamé ni war nga ko am ci tiyaba say ñawtif yobul ko bam jeex tak
kon nañ baye xel bu baakha baax ku wor la samonté ak ay kaddom ak ay jikom ak ay jëflantém bu baakha baax parce que lool mëna yak koram bu ci boré tiaxan ci diiné ji rek lool mëna ko gëné ci l'islam fayem tup Mustafa lén yow liñ jangat liñ jang ni do ci déggé liñ ma wax ni sama ko xam mais bis ni ki tay na ci baye xel bu baax mais tay lérass bokku baakha baax wa ma sha Allah na ci baye xel bu baax insha Allah ahsan baytul atfal ramadan ngi baytul atfal ramadan ngi baytul